yéen rek lay nangu ngeen génne sama image ci site internet ngeen nekk ay xale yu baax tey nag nga ñëw ak Mame Bassine Thiam Dogo Malick Mbaye Diop dëgg fa lamb moo ma invité ak Diva Salim ma ñëw nit ku baax ku bari valeur waaye nag bi ma ñëw dama fekk fi sama sœur sama sista mi Kebs Thiam bu TFM nekk sama xarit nekk sama mag ma fekk tamit maas ba fajri moo tax tey dama ñëw ci Diva Salim ku ne xam nga sama diggante Diva Salim baax na bëgg na ma xam may kan loolu moo tax ma wis ko nee naa la xale yi am na xale yoo xam ne bu ma àkkee dama leen di àkk te réew mi day yëngu ku mel ni Diva Salim bu ma àkkee dama koy àkk ku mel ni Eva Solution sama rakk jooju nga xam ne may jox diw yi waaye Eva Solution sama rakk jooju nga xam ne barki la ma jox 20 millions ni ma Fama Faye dama bëgg nga tukki man ko déedéet bàyyi rek ma toog ci place yi boutique bu bees moo ubbiwaat ku nekk xam na ni Eva Solution moo ma jox 20 millions ma ubbi ko mu nekk sama rakk nekk sama xarit tey daal loolu laa mën a wax daal. waaw ñi ma ci xaritool bari na ku mel ni Mami Cobra gay boobu nga xam ne gay nekk kees la tubaar fakal la sama rakk la Mami Diallo sama rakk la sama xarit la nekk nitu valeur nekk nit ku baax moom it mi ngi commencé ci yëngu ku mel ni Tima an dem ak Iliman sama torood bi nga xam ne nee naa leen réew mu ma wàcc rek boo ma jëlee bi avion mu nekk nit ku baax su may dem émission télé RDV moom moo may solal su may dem tournage Tima an moo may jox li nga xam ne moom lay sol ñu nekk ay xale yoo xam ni sama ay nit lañu ku xam gis ma ci TikTok gis na Louga laa jógee Louga Mame Bassine Thiam ak Awaral Thiam ñoo ma yóbbu woon Louga kon man xale yi ñoo ma bëggal seen bopp Mame Bassine nag sama sœur la bi ma yóbboo Louga dañu ma Diva mënoo cee ñàkk taalibe Serigne Sall boobu borom juri borom def na sangul si ci kaw loolu moo tax sama teewaay waaye Thiam Dogo moom lu ma woo dama ciy dugg est-ce que xam ngeen ni xuloo géwél bu ma fekk dama ciy dugg xuloo géwél ah tubaar fakal la su ma ci mënta am rëkk rek am ci kuy fay askan wi la xam nga kin umpalewul ni Fama Faye bam bu dem ba gàcc ci loo fi maa ngi doon far bay tey nee naa la bu acteur bi passé animatrice bi passé nag géwél la Kebs Thiam mi may géwél ba ma fekkee Sorano damaa taral menace tamit noonu Diva mi ma ñëw nag tey dafa def yu rëy barki dem dañu yëkkati 2 millions dox Mame Bassine boole ko table bi dem 1 million waaye li ma ci dàqal dañu Mame Bassine dafa tax mun ko ana Fama Faye na ma seede yëkkati 6 millions ne ko wecceekul ni ko dama ko tere géwél waaye Fama man maa ko bëgg dama ko sentir ndax Fama ku ne wax naa leen ni man VIP laa nag kon ñëpp laa àndal man boo xoolee ñi tey réew mi tubar fakal la kenn ku ci nekk sama baaraam nga ceew. mais si biir dañu dégg nga lim ñëpp te limoo kenn koo xamante ne yaakaar naa ni boo waxee dem wala wax jaay wala nga wax koo xamante ne commerçant la ñu mën jaay sa lan moo ankay dañu yegg si woon foofu sama rakk la waaye loolu ngeen bëgg a dégg sama rakk la barki dem daf ma fekk ci ngoon Njaay géwél fekk ma fi ma toog yëkkati xaalis si bari tar te su ko neexoon am na ay géwél yi taxaw di ko ñaan waaye mu xool ma ba mu neex ko xam ne sërëm laa mu di ko jox ma xaalis ba ko ñu la seen sax loolu nit ku baax moo koy def sama rakk la dafa am nit ku nekk rek xam nga dafa peut-être xañ a wërsëg nee naa la moom sama rakk la waaye yàlla dama dimbali bi ma àndee ñaareel ti ma ànd ba muy jaay xeesal ba ba xale jaay ñu xeesal ki ci tabax titre foncier dama ci dëggal billet avion dama ci taral dama takkal or an dem ak Iliman mais bëgg laa dégg dëgg loolu la ma te li ma yegg see ci Eva sax ko Eva dañ ma doxalal géwél la waaw xam nga nag tur yàlla koy def ci doomu àddama déggoo ma te amul tur ma nga toog ci ruqam te boo bëggee dégg dëgg nag sawra fanta mbay rek an dem ak Iliman ma nga toog ci ruqam di jaay diw di jaay ay cheval di ma taral waa Eva Solution mi nga xam ne bu dul toog tamit dafa la mbëggee ma nag Eva ah sama rek la moo ko lëmbee boole ko di ma jox diw may diw man rek teggi naa de non loolu moom la concerné naaw xaaral bëgg naa dégg dégg borom dem na mën naa am ba 100 millions waaye doo ma bàyyi kooku di liggéey di gaynde waaye Eva gaynde la dama ne la ku ne gis na biti bu bees bi mu ubbi grâce à moom ndax nag barfakal la nag ku yokk ci doole ñeex man nag yàlla damaa dimbali nee naa la 32 millions dama mbaale daa ba njëkk a may gàppe people ma ñëw yàlla boole ma ak ab sa giro madame Mbacke yaakaar naa ne boole ma dee laaj sax rek ma doon laaj seen foire Amérique bi ngeen jëm nan la demee te ku ne gis na nag maa ngi pare foire Amérique ànd ci ak fondation Afrivision ab sa giro madame Mbacke
takku ba dëgër war a dem Amérique boole ko xool ji ma neex ak ñi ma sentir ak ñi nga xam ñoo lëmbee gem bi fi mu toll nii ndax gem bi du ngaa ko kese. bu xale yi ko lëmbee. ak kii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mame Bassine moom visa am pare na ku mel ni Mamy Cobra sama rakk jooju ak yeneen ak ñeneen moom invité nañ ko di invité xale yëpp. daa solutionné waat mais foire bi nag maa doon natt nag man Bamba Demba baax na maa moom foire maa ko tëgg sama jég bee ko tëgg jég bi ci Washington DC saa xool Fatma ay maamam mën naa tëgg lu ne ki joxe social weer bu nekk bis bu nekk at mu ne mais kooku mooy ab si biir madame Mbacké kan moo fi joxe financement te laaju la carte d'identité kayitu juddu ñu signé ko grâce à sa bureau moom rek moo fi ñëw kayitu kase mu jox la ay millions nga dem liggéey mais nag wax dëgg yàlla foire bi nag dana xool xale yi xew rek boole leen ci te nag bëgg naa tabaar fa kàlla la ma waxoon rek lay waxaat ku ci bëgg a bokk ñëw ku ci bëgg a bokk jëlee sama numéro téléphone ba woo kuy liggéey kat ndax xale yi léegi dañu tàmm liggéey ndax xale yi ñëpp a liggéey di daan seen doole kon nag liggéey dafa xew kon Amérique bu ñu tëggee foire dañu ko def ci Sénégal yi yëpp képp ku bëgg a bokk ni ma woo may def nag lancement bi le 23.1 damaa bëgg ne ñëpp ñëw bi fi la waaye dinañ lal takk rouge ki dàq sañ sa am nga cadeau te xale yi takk nañ ba dëgg bi ci des nag mooy coow takk gi kenn takku ma dimbali leen ma ngir yàlla ak yeneen déedéet xoolal déedéet xale yi dañuy ruubee kenn takku ma mbay kenn takku ma la ma nag Bamba Demba waaye kenn takku ma xam nga barki di dama wujji Ngoné Ndiaye muy sama nawle ma dem solo bay dem te ma an jox ma tubaar fakkàlla gis nga ni ma solo def abbaye boo xam ne kenn musu ko gis xale yaa ngi koy def ci seen jour bis an dem ba jox ma ko boole ko tubaar fakkàlla ñaari pare yu or ma takk ko birale bi ma biralee nag boole ko jongo ma rem mu Serigne Fallou mu baax ni ma rem Guèye daal di may tubaar fakkàlla maquillé ma solo dem mais dañ maa bind dañ maa takk kenn takku ma mbay waaw xam nga lu tax yu su dañu nawle daa fort boo wujji sa nawle daa am na war a mel xanaa gisoo bi may ñëw damaa tañ laayu mètre 300 rek laa solo sama nawle sama géer gu baax kenn du moom ci réew mi ay ci kon mi ngi noonu maman Kebs yëpp ci xaj nañu dugal par 2 millions bu jeexee ñu dugalaat 2 millions. waaw kontaan naa. mais non 6 millions moom. 6 millions yëpp dama leen koy may te bu doyul ma doole. la ilaha illallah.